بسم الله الرحمن الرحيم يشكر ربي بعد حمد خلدي مطيبا بكتبي وبلدي من يائي يوم الاثنين xawma droit di wax te tàmbaleewuma ci waxe ku tedd ki ndax itam dofuma nataal yii maag sama waaji dara la dafa am zahir am baatin dëgg la nataal bi day wax am interprète buy traduire waxi benn bi ci wet ma bëgg leeral ñi tay ci xalaat di réfléchir ba mën a jekku xalaat mooy dama wax ni sama soppi bii bu dee dem maag sama ñëpp mbaa maag soppi yëpp ñu ànd ak moom bokk dem point d'interrogation la ci képp ku xam doon itam li ñuy tudde huwa ci ku mënta xam bu demul nag maag soppi yëpp nun nu dem te bu demee dinañ egg fa nu jëm waaye kon it dafay ñëwaat looloy am mun tay naan di wax loolu duma ko gëm na toog bokkaat ñu ànd ak moom waaw lépp yi ndam ci projet de société peut-être di ki lu am loolu bu ko defee rek jàmm ni ñooyi Matlabul Fawzayni moom kenn du ci sooyi rëbb di sooy kon àll ba nga dugg amuti rab am beneen boo war a dugg ku tedd ki moom kenn du rëbb ci moom di sooy waaw jopp ngay am te boo sàgganee sax di nga fuuy lu coow li bari na sam xel dal waaw yow président Macky waaw na sam xel dal Serigne Mountakha dey ku mu dénk ku tedd ki daama te tey ci mbiram parfum jikki de o fi amanila